bon Cheikh Yérim Seck mi ngi garde à vue instant bi foofu lay fanaan cybercriminalité lay fanaan jéegi Diop amaguma information ci moom mais ñi ngi ko doon déglu depuis ci suba amaguma information ci moom Bougane convoqué nañ ko demain 9h def na message di yëgle comme moom je pense que Ousmane Sonko daf ko obsédé quoi man loolu laa jàpp parce que comme cité kër góor gi la dëkk Ousmane Sonko dëkk cité kër góor gi mi ngi woote pour suba xam naa pour moom buy jóge foofu këram di dem li Ousmane Sonko amoon mais dañoo comprendre ba léegi Ousmane Sonko li mu am moom la ko yàlla may Ousmane Sonko li mu am moom la ko yàlla may gis naa nag seen coalition bi ñu def tweet bu fekkee dañoo saraxe Bougane pour yaakaar ni loolu dina tax ñu am sympathie wala am nit ñi ngi nax seen bopp Ousmane Sonko li mu am moom la ko yàlla may di nga dem wuyu ji buñ la fay téye ñoom ñoo xam lan lañ lay doyee mais di nga dem wuyu ji bu dee sa coalition bi nga yaakaar yaa ngi nax sa bopp gis naa ñu def communiqué dégg naa Bougane di wax naan li Sonko di fexe seen coalition bi mais ku jàpp jaan est-ce que di nga faale jiite Sonko dafa am seen temps Sonko dafa am seen jot bay jëm dara seen coalition Sonko lu muy doyee seen coalition ba nga naan li ngay waaj ak say téléphone say réunion yi non mais Bougane est-ce que normal na nee na réunion yi Sonko def yëpp pour faagaga seen coalition mais da ngeen di tëdd di gént wala lan yéen da ngeen di tëdd di gént wala da ngeen di nelaw wala lan moo leen dal Ousmane Sonko ngeen di wax naan ay lu muy waaj ak seen coalition yow ñun dañuy ñaan yàlla nga bokk ci élection yi bokk jàmm rek am lépp di am ñu dem ci élection ñun dañoo sarax woon sax pour ñu kenn bañ laa laal fii ak élection yi ndax nga bokk pour après élection yi nga nekk nit mais jàpp naa ne da nga obsédé bu dee ñoom dañ laa saraxe pour yaakaar loolu na tax ñu am sympathie sénégalais ñu jàpp ne ñii dañuy tëjaat Bougane bu ñu tëj yaa ngi nax sa bopp doo Ousmane Sonko du yow du sa morom ci benn boor seen tweet seen communiqué suba di nga xëy nit ñi xëy doxi seen soxla bu ñu lay déglu bu ñu lay placé garde à vue def la garde à vue bu ñu lay dóor mandat dépôt dóor la mandat dépôt dëkk bi du yëngu nit ñi amuñ sax sa temps demain tu vas comprendre suba ngay comprendre sénégalais amuñ sa jot di nga génn sa kër yaa xam say 8 ak ñu lay topp sauf juróom-benni oto xëy na dinañ am ñoo xam te ne nañ taal seen oto ñëw pour wan la ni ña nga fa woon rek seen waa coalition si ca la yem sénégalais amuñ sa jot li Ousmane Sonko am heure bi ñu convoqué ko ay junni nit fanaan buntu këram pare pour ànd ak moom loolu benn la fi te dootu fi amati